ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki julli di ñu dikkaat ci waxtaan yi ñuy faral di def tey di wax ci al ashrul awaaxir muy fukki guddi yi nga xam ne ñoo mujj ci koor nga xam ne laylatul qadri ci la nekk ñu wax ay ngëneelam ak ay alaamaatam màndarga yi nga xam ne moom la am. xam nañ ne feeñ na ci ahadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu bëri yoo xam ne fukki fan yu mujj yi wax na ko ci ak it li ma ko waxe woon sànq lu aju ci koor ak lu mel ne salaatul qiyaamul layl mi ngi ci ndax wér na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna allaha yaxfiru li ibadihi saa'imina fi axiri laylatin min layali ramadan yàlla day yërëm jaamam ñi nga xam ne dañoo woor ci guddi gi nga xam ne moo mujj ci guddi ramadan di weeru koor bi mu ko waxee ñu ne ko ya rasulallah qaalu ya rasulallah awa laylatul qadri hiya ndax guddi gi nga ci jublu mooy laylatul qadri mu ne leen laa déedéet walakin al aamila innama yu'ta ujratahu inda nihayati amali waaye ki nga xam ne moo liggéey buñ koy fay dañuy bàyyi ba mu àggale pay ga ca bis ba muy àggale wala guddi ga muy àggale ca lañ koy fay kon foofu ñu koy fayee nag mu nekk geneen guddi goo xam ne suñ borom daf koo nëbb ci guddi yi moom it mu nekk guddi gu am solo di laylatul itqi nga xam ne du laylatul qadri waaye danañ ci dikk ci kanam ak ngëneelam. kon dañoo war a xam guddi yooyu ak li ci suñ borom di wàccee ci yoo xam ne yu teey la yu dal la loo xam ne ay ruuxaaniyaat la ki nafaxaat rabbaaniya jóge ci suñ borom tabaraka wa taala di rogaat wala di ball di jëm ci jaam ñi. wér na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci ay xadiisam yu bari yoo xam ne muslim moo ko génnee wala al buxaari yooyu yëpp wala fi saxiixayn mooy ñaar yooyu wala ci xadiisu abu hurayra radiyallahu anhum ajmain. xadiisu abu hurayra dafay wax ne man saama ramadana imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min danbi ku woor weeru koor di sàkku tiyaaba gëm ak sàkku tiyaaba yàlla da lay jéggal li jiitu woon ci say bàkkaar. dellu ne man qaama ramadana imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min danbi ku taxawal weeru koor def qiyaam maanaa naafile yi ñuy def salaatul qiyaam tahajjud ci weeru koor ngëm yàlla tax nga def ko ak di sàkku tiyaaba jéggal nañ la sa bàkkaar yi nga xam ne moo jiitu woon. am na beneen bu ne man yaqum laylatal qadri imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min dambi ku taxawal laylatul qadri ngir gëm ak sàkku tiyaaba suñ borom jéggal na la sa bàkkaar yi jiitu woon. kon yooyu yëpp nekk ahadis yoo xam ne
yu wér la mu dajaloo nekk ay ngëneel yoo xam ne ci biir weeru koor wi la am ci yoo xam ne ci fukki fan yu mujj yi la. bu weeru koor duggee ni ngeen ko xamee wér na ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ida daxala ramadaanu suffidati shayatin ramadaan bu duggee seytaan yi dañ leen di jéng. am na riwaaya bu wax ne suffidat maradatu shayatin wa futixat abwaabul janna ñi nga xam ne ñooy kuy seytaan yi dañ leen di jéng nga xam ne ñooy féttéerlu nekk seytaan yi nga xam ne ñoo gën a dangereux te it bunti àjjana yi dañ leen di tijji. futixat abwaabul sama beneen riwaaya loolu la wax nee na bunti asamaan yi dañ leen di tëj. am beneen riwaaya bu wax ne futixat abwaabu rahmati wa uxliqat abwaabu naar wa yunaadi munaadin kulla laylatin wa qiil yaa baaxiya alxayri aqbil wa yaa baaxiya charri aqsir. dañuy tijji buntu yërmande tëj bunti sawara. am wootekat buy woote ci guddi gu jot ne yow mi nga xam ne yaa bëgg lu baax aw yiw jege sil jublul ci ñun bu ko defee ñu nangul la. yow mi nga xam ne yaa bëgg lu bon di jëf lu bon na nga gàttal. mooy loolu rek lépp lu jëm ci liggéeyu seytaan suñ borom da koy gàntal. kon mu nekk weer woo xam ne suñ borom tabaraka wa taala def ci ubbi bunti àjjana yi comme niñ ko waxe woon di ci ubbi bunti asamaan ak bunti yërmande. kon loolu dafa war a tax ñu liggéey bu baax a baax ci weer wi jaamu ci yàlla bu ko defee ñu nangul ñu te weer wi li muy tegtale mooy dañ la ciy nangul liñ la daawul nangul ca weer yi ci des ndax li ci dajee ci ay ngëneel loo ci jëf dañ koy ful. rawatina ci guddi gi nga xam ne mooy laylatul qadri néew na loo xam ne jaam bi da ciy góorgóorlu ñu bañ koo nangul te moo ne de lu ko weesu bëri na lu doomu aadama di jëf ci wàllu jaamu yàlla kenn du ko nangul ci lu wér. kon ñi nga xam ne dañoo am imaan ñoom dañuy fuñ toll di jéem a seet di sonn ngir am tawfiq di topp seen borom tabaraka wa taala di topp ci waxtu yi nga xam ne mooy awqaat yi nga xam ne daf leen di jariñ ñu ci nangu ay jaamu yàlla ak i topp gannaaw bu ko suñ borom diglee xam ne ci kaw xam-xam lay tegu. kon jëf yu bëree bëri ni ma ko waxe woon bëri na ñoo xam ne seeni borom kenn du leen nangul ñu ngi laaj ñaan suñ borom tabaraka wa taala mu nangul ñu te nangul leen seeni jaamu yàlla. kon occasion la boo xam ne dañ ciy nangu ay jëf moom weeru koor moom ñetti fukki guddi yu mujj yi moom laylatul qadri. kon loolu yëpp nekk ngëneel mu nekk ci weer wu tedd nekk ci fukki guddi yu tedd nekk nag ci guddi guñ barkeel di layla mubaaraka. niñ ko waxe woon sànq yi nga xam ne mooy xew-xew yi ci am ci ngëneel yi nga xam ne suñ borom daf ko cee def di tijji buntu asamaan ak yërmande ak àjjana. te kon mu nekk waxtu woo xam ne moom lañ gën a yaakaar ñu nangul ñu suñuy jëf. néew na lu ci jaamu yàlla bi di jaamu ñu bañ koo nangul. kon la ko waral mooy teraanga gi nga xam ne moom la ko suñ borom def ci weer wi maanaam teraanga gi mu teral weer wi moo tax duñ ci jëf mu nangu ko. néew na kuñ ci dul nangul. doomu aadama bi dañ ko dimbale jàppale ko ci weer wi muy weeru koor
niñ ko jàppalee mooy dafa am lu mat 5 fronts yu ubbeeku loo xam ne maanaam fu ay bon la yàqu-yàqu yu jaar ci nit yoo xam ne mën na koo yàqal jaamu yàlla am lu mat juróom yoo xam ne dañ leen di tëj ci weeru koor wi wala bu fekkee ne tijji nañ ci lu mat ñett lañ ciy tijji wala ñaar te du tax mu am doole ndax koor gee ko ciy jàppale muy front bi nga xam ne mooy front wu seytaan jaaruwaay bi nga xam ne moom la seytaan yi jaar te ni ko alquran waxe inna sheytaana lakum aduwun fattaxidu aduwa seytaane kat seen noon la na ngeen ko jël jàppe ko noon beneen front bi nga xam ne jaaruwaay bi mooy sa bakkan bay egsi ci yow te xam ngeen lim ci wax inna nafsa la amaaratun bi suu'i illa ma rahima rabbi bakkan kat day digal boroomam lu bon rek la koy digal lu dul ku suñ boroom yërëm beneen front bi di al ahl wal awlaad doom yi ak njaboot gi maanaam xam nga doomu aadama bu fa nekkee fitna la ci moom léeg-léeg ak mbëggeel goo xam ne mën naa dem ba ëpp nga xam ne da lay fàbbi ci yu bari ci jaamu yàlla jàng alquran taxawe ko suñ borom tabaraka wa taala ne yaa ayuha alladina amanu inna min azwajikum wa awlaadikum aduwan lakum fahdharuhum yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm am na ci seeni soxna ak seeni doom ñoo xam ne seeni noon lañu naka noonu mën naa nekk soxna ni mën a nekkee borom kër mi ngi dépendre ci kan moo ci nekk ci position ngëm googu dem na sax ba ne bu ngeen jéggalee moo gën kon beneen front bi ci topp mooy ixwaanu suu mbokk yi nga xam ne lu bon rek la ñuy digle ñoo xam ne ay moo xam àndandoo lañ moo xam du ma ne xarit sax ndax xarit ñaare moom du la digal lu bon ay àndandoo wala mbokk yi daal ñi nga xam ne lu bon la ñuy digle xarit yooyu dana dem ba nekk ko ndax xarit bu bon bu dee xarit bu bon ndax am na al axillaau yawma idin baaduhum li baadin aduw illa al muttaqin ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay xarit bis boobee di yawmal qiyaama ñenn ñi noonu ñi ci des lañ dañoo nekk ay noon ñii nekk noonu ñële lu dul ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla te it suñ borom tabaraka wa taala wax na foofu ne wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani taxadtu maa rasuli sabila ya waylata laytani lam attaxid fulanan xalila laqad adallani an aldikri bacda id jaani wa kaana alcheytaanu lil insani xadula bis bi nga xamee ne tooñkat bi day matt baaraamam ñaari loxoom daan ne aka neexoon ma topp yonent bi yoonu yonent bi aka neexoon ma bañ a jàpp diw mii mu nekk sama xarit réeral na ma détourné na ma ci fàttaliku yàlla zikr buñ ko waxee moo xam alquran la moo xam zikr bu mu mënti doon nga xam ne luy fàttali yàlla la mu ne fàttali tax na ma fàtte yàlla gannaaw bi nga xamee ne zikr jooju dikkal na ma muy alquran ma ko fàttalikoo nga xam ne jot naa ci alquran mën naa zikr moom xarit boobu ñëw na dox sama digganteeg moom dugal ma ci ay caaxaan ba ma fàtte ko te seytaan rek la ndax shayaatinu ins wal jinn la ci shayaatinu ins lay bokk te seytaane kat nekk na koo xam ne day toroxal doomu aadama nit ki moom ci xedlaan rek la koy jëme beneen front bi nekk sa bakkan waxoon naa ko waaye
bakkan boobu mooy fii bi nga xamee ne fu mu toll daf lay jéem a won ne yow yaa fi nekk koo xam ne boppam rek a ko ñor waaye di jéem a jël ci a xàqi ñi ci des loolu nekk lu mat a moytu. Malik rahimahullah ci Muwatta nee na wa yuqaalu li kulli shay'in wafaa'un wa tatfiif, ci mbir moo gis rek am na fidélité, am na koo xam ne da koy topp ci mbir moo gis nam ware lañ ca digle mu topp ko lu baax lépp, waaye am na koo xam ne da cay jéem a wuruj ak di wàññi ca mbir mooma, mooy diggante jub ak dëng, diggante baax ak bon rek. muy am ay fitan yoo xam ne fitna la ci àdduna ak ay bànneex nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moytuloon nañu ko. doomu aadama bi kat kon ci weeru koor wi moom dafa am li ma la waxoon sànq, front yi nga xam ne ñooy tijjeeku, jaaruwaay yi nga xam ne moom la seytaan di jaar ci moom ngir egsi ci moom yàqal ko. weeru koor da koy tëj ba mu des ñett yooyu mooy bakkan moom du tëju, waaye suñ borom da ko ciy dimbale ci koor gi. bu ko defee koor gi dana xeex ak bakkanam, ndax dana gis lu mu bëgg, bakkan bi bëgg ko lool, mu romb ko fa du ko faale. gis lu mu bëgg a naan, lu mu bëgg a xéewloo, yooyu yëpp du ko gis, te loolu yëpp bakkan la, waaye koor gi moo ko ci dimbale. kon buntu boobu nga xam ne moo tijjeeku di buntu seytaan, koor a koy tëj. bi ci des muy muñ nga xam ne koor moom niñ ko xamee genn wàll gi muñ la, ni ngeen ko xamee, te muñ nag dafa am ñetti façon muñ. ñetti façon muñ: as-sabru an ma'siyatillah, wa sabru ala taatillah, wa sabru ala qadaillahi wa qadari. muñ bañ a mooy yàlla, muñ mooy yàlla, gis ne ak moya ngee nga muñ ko, lu muy niru lu neex nga muñ ko, on ko gannaaw ngir yàlla. nga muñit ñaareel bi mooy booy jaamu yàlla di ko topp nga muñ, di muñ ci jaamu yàlla, ci topp yàlla, ndax mën naa metti wala mu niru lu metti, waaye nga muñ rek. ñetteel bi di nga muñ ci dogalu yàlla, moo xam bu neex bi la, boobu sax du jar muñ, waaye bu naqari bi bu ñëwee nga muñ ko. kon képp koo xam ne dangaa muñ mooy yàlla, maanaam ngir bañ koo def, loolu moom moo lay tijjil sa buntu ngañaay, jeexal lépp loo xam ne da nga ko amoon ci jafe-jafe, la nga doon yóotu nga jot ko. muñ googu moom moo la ci àggale. te it koor mooy caabi ji nga xam ne mooy tijji muñ. ni nga xamee ne muñ, koor genn wàll gi yëpp muñ la, koor dana jox nit ki muñ, ndax buy woor da koy imposer mu muñ. koor gi day imposer nit ki mu muñ. nit ki day mujj nekk koo xam ne day habitué di xeex ak bakkanam, yu bari yu ko romb neex ci moom, ak loo xamee ne dafa dagganoon bu dul weeru koor mu bàyyi ko. bu weeru koor jotee ak loo xam ne dañ koo xaraamal, moom it dana ko bàyyi ngir weeru koor gi, te loolu yëpp muñ gi moo ko koy may. kon mu nekk loo xam ne lu am solo la. ñaareel bi nga xam ne mooy deuxième front bi ci li nga xam ne mooy tijjeeku ci weeru koor, mooy say njaboot ak say doom. njaboot gi ak doom yi moom it suñ borom da ko ciy dimbale ci koor gi, ndax lu bëree bëri bu dee ci wàllu ay soxnaam dana ko muñ,
doom yi it xam na fa nga xamee ne fa lay yem ci lu bari ci jaxasoo ak ay doomam ak waa këram nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana def bu weeru koor jotee mu dem ci jàkka ja ak saxaaba yi ak ñi nga xam ne mooy taabiin yi ñu bari ñi ko topp ci topp rafet dañ daan génn seen kër yi dem toog ci jàkka ja di jaamu yàlla sori seen ak njaboot loolu yépp nekk ca jàkka ya wala ñu dem fa ñuy jihaade di xeex ci yoonu yàlla di jihaad ci yoonu yàlla loolu it suñ borom daf leen ciy jàppale dimbali leen ci ngir barke koor googu bi nga xam ne mooy leen di tëjal bunt boobu. ñetteelu bunt bi mooy ñooñu ñu waxoon ñooy mbokk yi nga xam ne ñooy digle lu bon nga xam ne lu baax la ñuy tere di digle lu bon foo leen fekk te am na ci doomu aadama yi ñoo xam ne ay spécialiste lañ ci boobu it suñ borom day dimbale doomu aadama bi nga xam ne nee nañ leen woon seytaane dañ koo jéng te ñooñu ñu koy def ci seytaan la ñuy jaar wala ñu nekk shayatinul insi ay seytaane yi nit nee na leen seytaane moom dañ koy jéng waaye am na ci ñoo xam ne yàlla nañ ci yàlla musal ay nit lañu yoo xam ne seytaane yi nit lañ danañ def tabaxur ak tafannun nga xam ne dañuy am expertise ci wàllu seytaana ba nga xam ne danañ raw yenn seytaane yi jinne yi yàlla nañ ci yàlla musal kon nag fitne àddina yi ñu tëj ko tëj mbooleem ñi nga xam ne moom mooy seytaan ak ay jumtuwaayam ci koor googu mu nekk loo xam ne suñ boroom moom moo leeral xikma boobu ci koor nee na yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm dañ leen bindal ci yéen koor niñ ko dogale niñ ko bindee ci ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon bu ko defee xëy na ngeen ragal ma ngeen ragal yàlla fukki fan yi kon fukki guddi yi nekk guddi yu am solo nekk occasion boo xam ne benn yoon lay doon ci dund bu ma nee benn yoon la mën na la fee fekk ay at waaye benn bu la ci romb at mu la ci romb du dellu siwaat noonu nga koy jàppe te xamuloo ba xam bi ñëw dana fekkaat nam déet kon da ngay jàpp rek ne bii mooy sa mujj asharul awaaxir yi mooy sa mujj laylatul qadr et cetera comme noonu di waaw ndax am na koo xam ne xëy na ren woor na waaye du ko koorug déwoon du ko fekk am na koo xam ne def na qiyaam naafila na taxawal na guddi gi waaye mën naa am du ko fekk te ñi nga xam ne ñooy nit ñu baax ñi saalixiin yi lu bëree bëri li leen amaloon solo mooy jëf yi nga xam ne moo mujj ci dund moom daal nit ki bu fekkee ne ak dundam daf cee def lu baax bu demee ba muy waaj a jeex bu mu yokkat bu mu bàyyi ndax kat jëf yu baax ci dund guy jeex moo koy jox valeur mooy tax ñu am ci yaakaar al amaaru bil xawaatim la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax buñ la joxee ay at nga gudd fan ca jeexital ba la foofu nga koy soxlaa te it daana wax ne allahumma jaal xayra umuri axirahu yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma li gën ci samay at jeexital ba nekk ca jeexital ba kon jeexital am solo lool ci dundu doomu aadama nga xam ne day tax nit ki préserver lu ñuy wax le temps waxtu di ko gérer bu baax seet waxtu wu nekk lam ca war a def xam ne bu wiyee weneen wii ñëw mu seet leneen lam cay def ndax wi jàll ba noppi duutu ñëwaat kon te it weneen wa mën naa fekk mu faatu nga xam ne farlu googu bu ko teewloo rek dana ko def
laylatul qadri nag bu fekkee ne dañ koy taarif di ko définir lan mooy laylatul qadri mooy guddi gi nga xam ne suñ borom tabaraka wa taala daf koo teral wàccee ci alquran al karim bi mu ko wàccee mi ngi ko wàccee ci jaamam bi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii la ko njëkk a wàccee da ko wàccee ci asamaau dunia léegi muy àddina asamaan si nga xam ne moo gën a jege suuf ne al adna wala ad dunia di muannas bi kooku li muy tekki mooy bi gën a jege xam ngeen ne ay asamaan dafa am te it kon amul benn werante ne ca weer wu njëkk wa alquran ca la wàcc ca guddi gu njëkk ga alquran la tàmbalee di wàcc yonent bi ci kan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu fa wàcc iqra bismi rabbika alladi xalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akram niñ ko xamee kon mu nekk guddi goo xam ne guddi gu ñu barkeel la guddi goo xam ne dañ ci wut di ci dagaan di ci wër fukki guddi yi nga xam ne ñoo mujj yi nga xam ne dafay wër saxul waaye nag ñu gis ne fañ ko gën a yaakaare mooy yi nga xam ne ay awtaar la ay witr la mooy loo xam ne lu impair la par benn la ñett juróom ñaar juróom ñeent lu demee noonu wala noonu lañ koy kiyee nga xam ne su fekkee ne ci weer wi la booy wàññi da nga naan ñaar fukk ak benn ñaar fukk ak ñett ñaar fukk ak juróom ñaar fukk ak juróom ñaar ñaar fukk ak juróom ñeent danañ ci dikk kon bu fekkee ne weer wi dafa mat nekk shahran kaamilan yi nga xam ne moom mooy guddi yi nga xam ne moom la ñuy yaakaar ne laylatul qadri la ay awtaar lay nekk dañuy impair ndax bu ñuy wàññi dañuy wàññi tàmbalee ci bi gën a tuuti jëm ci bu gën a mag muy fukki fan yu mujj yi gannaaw weer wi fanweer la wala ñaar fukk ak juróom-ñeent bu dee nag kaamil la fanweer lay doon da nga naan ñaar fukk ak benn ñaar fukk ak ñett ñaar fukk ak juróom ñaar fukk ak juróom-ñaar daal di ne ñaar fukk ak juróom-ñeent yëpp nekk ay awtaar fekkee ne ci suuf nga jóge ci bi mujj di yéeg booba fukki fan rek la yaa ngi naan fanweer ñaar fukk ak juróom-ñett ñaar fukk ak juróom-benn ñaar fukk ak ñeent ñaar fukk ak ñaar waaye boo waxee fanweer doo jàpp jëmmi fanweer yi ne maanaam paire la zawji la déedéet doo ko jàppe noonu ndax booy wàññi doo wax fanweer da nga naan benn te benn moom ku ne xam na ne lu tóol la kon da nga naan ci ñaar fukk ak kii ci fanweer yi da nga naan benn bu dee ñaar fukk ak juróom-ñett nga ne ñett ñaar fukk ak juróom-benn nga ne juróom ñaar fukk ak ñeent nga ne juróom-ñaar ñaar fukk ak ñaar nga ne juróom-ñeent mu demee noonu walla boog nga def ne maanaam boo ko wàññee noonu day tool ndax awtaar lay doon boo nee samaanin wa ishriin moom mooy ñaar fukk ak juróom ñett waaye ñaar fukk ak juróom ñett yooyu witr lay nekk impair la ndax ni ma leen ko waxe woon rek moo tax kon bu fekkee ne weer wi dafa mat daal yépp ay awtaar la bis yu tóol lay doon mooy dajeek laylatul qadri léegi nag su fekkee ne weer wi dafa matul nekk ñaar fukk ak juróom-ñeent moom noo ko jëlee shakl bi mu ñëwee ni mu ñëwee rek dafa tóol ndax boo nee ñaar fukk ak benn dafa tóol ñaar fukk ak ñett dafa tóol ñaar fukk ak juróom ñaar fukk ak juróom-ñaar ñaar fukk ak juróom-ñeent ñoom ñëpp a tóol soo ko jëlee ci bi gën a mag di yéegaat boo ne ñaar fukk ak juróom-ñeent ñaar fukk ak juróom-ñaar ñaar fukk ak juróom ñaar fukk ak ñett ñaar fukk ak benn yooyu yëpp dafa tóol moom it
foo ko jëlee rek dafa tool ci shakl boobu la ñëwee. yooyu yëpp it bu weer wi matee ak bu ñàkkee mat yëpp kon foofu la. am na yeneen boroom xam-xam yoo xam ne am na yeneen calcul yu ñu def ci seen xisaabaat seen ixtimaalaat yooyu yëpp ñoom ñëpp ñu bëgg lu baax rek di ko seet joxe ci yeneen ñoo xam ne dañuy génn sax fukki fan yu mujj yi nga xam ne loolu yëpp ngëneel la ak di ko wër yàlla nañu ko suñ boroom yàlla nañu yàlla dajaleeg moom. kon yàlla nëbbu ko moom tabaraka wa taala ci biir guddi yi ñu koy seet waaye nag loolu taxul ñëpp war koo xam. loolu du condition du charte nekkul condition bu sine qua non wala lu nécessaire loo xam nit ñi dañ koo war a xam ñëpp déedéet wala ñëpp xam signes yi ci am yëpp alaamaat yëpp ñëpp mën nañ koo bañ a xam ne tey la laylatul qadri guddi gi la laylatul qadri mën nañoo bañ a xam it mbooleem signes yi mu am mbooleem mandarga yu mu am waaw nit ñi ñenn ñi mën nañ koo xam ñi ci des réere ko waaw. léegi lan mooy mandarga yi bu boobaa weer wi day nekk loo xam ne mel ne bool boo jëloon nga xar ko ci digg bi waaw nga xam ne ka shaqil jëf na lu mel ne saxn maanaam bool jëf na boo xoolee ku ko jël ab palaat ab bool boo ko xaree ci digg bi de genn wàll lay doon weer wi noonu lay mel ci laylatul qadri boo ko séenee rafetaay beeg ni muy mel ni muy dagge noonu lay mel nekk na guddi goo xam ne amul tàngoor du tàng day sedd waaye du sedd guy sedd bu neex lay def boo xam ne bu ngelaw lu neex moom mooy am. ñi nga xamee ne ñoom ñoo ragal yàlla danañ yëg xusuu ak ragal yàlla goo xam ne day teewlu gu am ci seen biir xol goo xam day ànd ak ragal yàlla ak sakina ak hudu dal ci seen biir xol danañ ko yëg. am nañu ko jaam ñu ko suñ borom di won naka noonu ay taw mën na faa wàcc ci yenn bërëb yi du fépp lay taw ci aalamul islaami wala ci aalam bi ci monde bi yëpp fi jullit ñëpp nekk déedéet waaye am na ci yenn bërëb yoo xam ne mën naa am ay toqi ndox wala mu taw fa ndax mën na ko def ci yenn bërëb yi te du am ci des ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaa uriyaha wa uriya annahu yasjudu bayna ma'in wa tiin wan nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laylatul qadri moom mu gis ne mi ngi sujjóot ci diggante ndox ak ban kon te boobu laylatul qadri la dajeel ban guddi la dajeeloon muy 22 ba mu koy def. bokk na ci màndarga yi ne yenn nit ñi danañ dégg malaayika yi di sëlmal di taslimul malaayika dañ koy dégg am nañu ko suñ borom jagleel mu nekk guddi goo xam ne guddi gu barkeel la guddi gu am solo la doomu aadama yi suñ borom làq ko ci ngir ñu def ci tanaafus di concurrence mu def ci geneen guddi goo xam ne nag mooy laylatul itqi guddi gi ñuy goreele jaam ñi laylatul itqi ñu ci goreel jaam ñi moom suñ borom dugal ko ci nga xam ne ñi nga xam ne ñoo wooroon guddi gi nga xam ne moo mujj ci koor gi ci lañ leen di fay kooku di laylatul itqi bi mu ko waxee nee naa leen sànq saxaaba yi dañ ne ko xanaa kon moom guddi googu mooy guddig laylatul qadri mu leen déedéet waaye jaam bi bu fekkee ne dafa liggéeykat bi bu liggéeyee buñ koy fay dañuy bàyyi ba mu àggal te bis bu mujj bi ci lay àggal kon guddi gu mujj gi ci lay àggal kon ci lañ koy fay mu nekk guddi goo xam ne guddi gu barkeel la moom it moom laylatul itqi nit ñi war koo toppatoo di ko saytu
ndax nit ki bu fekkee ne dafa def ne laylatul qadri guddi gii la dafa war a àggale ba koor gi mat, ndax su day wone ne toqiwul ci diggante bi, sonnul, te mën naa pare sax ngir taxawal lu ñuy wax shawwal, weer wi nga xam ne moo ci topp. xam nga te sitta min shawwal sunna la nit ki woor ko. kon mu nekk guddi goo xam ne day wone ne nit ki dafa woor weeru lëmm àgg nekk ci pleine formam, nekk ci formam di wan ne jeexaluma, man maa ngi détermination bi ngi fi, kàttan gi kii bi gannaaw kàttan gi sax bu fi nekkul noonu détermination bi mi ngi fi. am na ñoo xam ne seen kàttan dana fa ne, waaye am na ñoo xam ne li ci ëpp solo mooy azima bi, détermination bi nga xamee ne am na ci ba nit ki mën a dogu, mën a àggale ci loolu. ndax nit ki it wërta def mubaalaxa ci jaamu yàlla, di ëppal, ndax loolu day tax dog di ci am. waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fa inna al munbatta laa ardan xataa wala zahran abqa, mooy koo xam ne rek moom mbir mi du ci jariñu, bu ëppalee dana dem ba lam doon def sax duutu ko jariñ. dellu na ne wa awxilu fiihi bi rifq, bu ngeen dee dugg di ci dugg ci fukki fan yu mujj yi, bu ngeen dee dugg ci weeru koor ci fukki fan yu mujj yi, na ngeen cee dugg def ko ak ñeewant, def ko ndànk, bañ koo sànjaafu, di def ndànk-ndànk li nga man di yokk di def di ndànk rek, bu ko defee nga àgg ca la nga bëgg am. ummul muminin Aïcha radiallahu anha dafa am soxna soo xam ne daf ko dikkaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk leen ñu toog, mu ne ko Aïcha kii kan la, waaye xam nga kii kan la bu mu ko laajee waxu ko turam, waaye daf koo tuddal ne ko moom daal jullikat la, day julli lu bari di woor, yooyu la ko tuddal. te soxna sa mi ngi tuddoon Xawla bintu Tuwayt. moom Xawla moomu nekkoon jaamukatu yàlla bu mag, jullikat bu mag, woorkat bu mag. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne sayyidatuna Aïcha dafa tudd loolu, nga xam ne néewul rek kii diw la, waaye daf ne dafa mën a julli, dafa mën a woor. te Xawla moomu nekkoon na soxna soo xam ne imraa la ci bani Taym la bokkoon, giirug Taym, Murra, nga xam ne ibnu am Abi Bakr Siddiq la ak Talha ibnu Abdullah. léegi soxna soosu sayyidatuna Aïcha ne ku mën a julli la woon, ku mën a woor la woon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam li mu wax, waaye bi mu ko déggee dafa koo xamal ne ko iklafu min al amali ma tutiquun fa inna allaha la yamallu hatta tamallu. ne ko def leen ndànk, defal ndànk, te ngeen toggoo loo xamee ne ci wàllu jëf ci jaamu yàlla lu ngeen àttan, ndax yàlla kat du toqi fii ak toqiwu leen, du sonn, moom yéen rek kay sonn, du sonn yéenay sonn sax lañ koy firee, ndax boo nee du sonn fii ak sonnu leen day mel ne bu ngeen sonnee mu sonn, waaye du bàyyi fii ak bàyyiwu leen, du sonn moom yàlla, yéen rek kay sonn lay tekki. am na aw nit wu ñëwoon, ay góor ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko ñu bari ci yéen xame, di laaj mbirum jaamu yàllaam, nekk di insister di wax seenu njàmbaar. kenn ci ñoom de man de damay woor duma dog, keneen ki ne man damay taxawal julli gi guddi gi di naafila dëkke ko, waaye duma tëdd mukk, moom lay dëkke di xiyaam rek. keneen ki ne man duma jël ci soxna yi, duma takk soxna. bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamee loolu, daal di mer ba mer mi feeñ ci kanam gi,
nga xam ne boo ko xoolee gis ko mu ne leen man damay woor di dog, damay xiyaam di toog di noppalu, di jël ci soxna yi. fa man raxiba an sunnati fa laysa minni, képp koo xam ne nag dangaa bañ sama sunna bokkoo ci man. kon ñu yem foofu. wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.